RFM Matin. RFM Matin. Émission bi yeewaa Sénégal. RFM Matin 7h40 sunu gan Diadji Wade salaamaaleykum. Aleykum salaam Alaaji Georges maa ngi lay nuyu di la ziar. yow yaay président bu collectif entreprise agréée pour le transport et la livraison de conteneurs fii ci Sénégal. daañu waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ne moom la secteur bi jànkoonteel ndax li am moo di seeni li nga xam ne moo tënk seen liggéey ay at a ngi nii yàgg na dara soppeeku ci wàllum tarif ak yu ni mel naka la mbir ma demee port googee sax la ñuy njëkkee. Mohamed Diop la fas yéene àndal ci waxtaan wi. ñu ne port doxut jamono ji. waaw xam nga jamono ji moom yaakaar naa ne réew mi yëpp la ñu war a wax. xam naa dañuy port nag moom comme yàlla dafa def mu yor li ëpp si économie réew mi. daf ko yor loolu nag dafay jaadu xool ñu koy tudd. ndax ku jiitu moom du faaw ñu lay wax doxal baa ñu la taxawal kon nag port moom xëy na loolu moo tax waaye mën nañu wax ne si réew mi yëpp secteur boo buub rek am na xëy na ay tënk-tënk waaye mën nañ ko comprendre nag si nouveau régime bu ñëw rek si na mu bëgg a doxalee rek nu mu ko bëgg a doxalee loolu dina mën naa nekk tënk-tënk waaye ñun suñu côté moom transport bi ñu ngi yëngu ndànk-ndànk. port lan mooy firndeel ñàkk a dox bi port. waaw port xam nga port dafa nekk secteur boo xamante ni maanaam Sénégal li muy importé dafa bari. sous région bi tam am ay pays interland yoo xam ne dañuy dépendre si port muy la mel ni Mali xëy na moom moo si ëpp mën naa wax Guinée Bissau malgré am na port xëy na am na si loo xam ne fii lay jógee loolu mooy tax bu amee benn gàkk-gàkk rek moom dafay bruit bi si moom lay ëppee loolu nag. fret bi nan lay manifester au quotidien laa bëgg wax. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg di génn biir port. waaw ñun xam nga comme transport la ñuy def ñun tant que fret bi ñu ngi ñuy demander transport rek ñun loolu mi ngi dox. mais bu ñu toogee ay jours liggéeyuñu rek dañuy wax ne doxul. kon dafa wàññeeku carrément ci yéen ñi nga xamante ne yéen a yor lépp lu jëm ci wàllum transport ak livraison conteneur. effectivement dafa wàññiku na bu baax wax dëgg yàlla bu fekkee dëgg rek yàlla bëgg mu wàññiku na bu baax. mais comme li ma wax rek mbir mu nekk rek bu xewee am na si loo xamante ne soo ko décortiquer mën nga comprendre ne lii moo ko waral mais wax dëgg yàlla wàññiku na parce que suñu xoolee at yi passé ak fii ñu toll dañuy gis ne am na différence waaye nag ma am xabaar boo xam ne dama la koy jox mooy tamit bari na conteneur yoo xam ne actuellement nii may wax yow mi ngi sport bi nekk en souffrance commerçant yi ko moom ñëw ñu génne si ko pour wax la ne kon marchandise mi ngi wàcc. mais génne bi ni mu daan demee dafa yeex. lu waral loolu. waaw loolu na xëy na commerçant yi ñoom ñoo ñuy gën a positionné pour mën ko wax xëy na ñun li ñu siy fortaatu rek mooy peut-être ni ñeen dañ leen dégg ñuy wax affaire douane. ne problème mu douane la. am na si ñoo xamante ne peut-être xëy na indi nañ marché bi pare xëy na amatuñu xaalis bu ñu ko dédouané. loolu tamit yëpp daf siy posé ndax le problème mooy Dubaï balaa mu lay jox sa conteneur moom da ngay am bon douane ba pare da ngay pare douane ba pare mu doog la ko jox. fii nii may waxee nag Dubaï moom mën nañu wax ne li nga xamante ni nombre chiffre bi mu daan am li ko wàññi ak par rapport at yi passé bariwul. ça veut dire que tamit conteneur yaa ngi fi mais nit ñi génnewuñ ko bu fekkee ne li nga xam ne mooy wàllu vrac tamit muy yeneen bateau yi nga xamante ni ñoom ñooy def vrac si wàllu industrie tamit muy yenn cimenterie ciment yeeg yooyu noonu. tey mën nañ ko comprendre waaw mën nañ ko comprendre benn côté ndax fi ne boo xoolee Sénégal fi ne am na 4e usine xam nga 4e usine nag bu fekkee kenn ku dafay indi affaire bi xon stock bi fi nekkoon dafay ëpp li fi nekk parce que ciment bi nga xamante ne mooy usine bu bees bi mu jë ubbi na mi ngi liggéey mu nekk xon ñeenti usine ciment yoo xamante ne loolu mën na tax tamit importation bi ñu doon def si wàllu produit yi nga xamante matière première loolu tamit mën na manqué tey itam boo xoolee kalankeer bi njëkk nga xam ne dañu ko doon importé ku mel ni ciment du Sahel léegi day defar boppam kalankeer loolu tamit daf siy joué si yenn marchandises yi. congestion bi aussi également Georges nekkoon na problématique bu majeure ci biir port bi yéen ngeen di yor seen daamar xëy na dugg di génn est-ce que congestion boobu maanaam tàggatémb bi am ci biir port bi loolu dañ na. waaw te congestion fi ne wax dëgg yàlla waxtu wax congestion parce que dañuy wax sax ñun ne bu ñu xalaatee fi ne fii ñu toll nii dañuy wax ne port congestion moo ko jikk waaw congestion moo ko jikk parce que congestion mooy tax liggéey bi bari activité mais wax dëgg yàlla fi ne congestion amul sport bi et puis tamit am na benn yow situation bi ngay décrire graaw na waaw mais xam nga tey tamit congestion tamit dafa am loo xamante ni xam nga am na loo xamante ni facteur humain lay nekk maanaam nit ki nga xam ne dafa war a liggéey li mu war a liggéey non boo ne activité amul ci port bi loolu laa bëgg a wax non activité amul congestion donc pratiquement tout est à l'arrêt loolu mooy wane ne Sénégal fi ñu jëm doy na waar ah. waaw non xam nga peut-être mën nañ comme li may wax rek xam nga damay wax ne kenn ku nekk boo ñëwee sa kër yow yaay xool sa organisation kon mën nañ wax ne ñun dañuy jàpp ne lii mënta continuer loolu lañ gëm. moo tax ñu jàpp ne kon xëy na lii ñëw dafay gën a neex li fi weesu woon. moo tax ñu mën a am patience boobu ñu war ko ñun ñu jàpp jàng suñu bopp ne dañuy am patience mais li ñu bëgg si diggante bi nga xamante ni ñi ngi toog defuñu dara dafa am lu ñu tënk loo xamante ni moom moo organise suñu liggéey. moo am wàllu arrêté mooy li ko Georges justement ba ci dañ ci yow tout de suite mais comme ne nga
pratiquement trafic bi wàññeeku na ci yéen. par exemple boo leen doon génne fukki conteneur livré kook affaire yoonu instant bi nga xamante ne mbir mi doxut trop. naka la wàccee. waaw wàcc bi mooy xam nga tey man mën naa wax suma cas moo jël suma cas rek dafay nekk général. mooy man su fekkee mënoon naa xëy chaque jour nekk si activité léegi mën a toog 2 jours 3 jours aw ma benn conteneur ma livré. loolu mën naa wax ne wàcc na. parce que man loolu bu ma yoree benn flotte boo xamante ni peut-être xëy na conséquence bi mun ñu mais am na conséquence boo xamante ni jàpp naa ne lu mu dee war naa mën a génne benn conteneur wala ñaari conteneur par jour mais su ma toogee léeg-léeg ma xëy toute la journée du ma am benn conteneur ça veut dire que mën nañ basé wu ne foofu ne wàcc na. te loolu day am incidence ci liggéey beeg ñi nga xam ne ñoo koy yóbbu. si parce que le problème mooy tey ñun si suñu mbokk transporteurs yu bari fi ne fii may wax ak yow am si ñoo xamante ni ñu fay salaire loolu mën naa ko garanti. am na si ñoo xam ne fii may wax ak yow si am na chauffeur yoo xamante ne fi ne ñu ngi si 3 mois yoo xam ne fayaguñu parce que nag liggéey activité bi ni mu demee woon moom moo demetul noonu. mais nag teewul malgré nag loolu ñi fay am na ñuy fay am na ñuy fay pour wax leen ne xoon àdduna noonu lay doxee mais ñun li ñuy jàpp rek te gëm ko mooy dañu gëm ne lii mënul continuer. ñun loolu moom lu ñu gëm la moo tax ñu jàpp ne organisation suñu defee organisation rek su ñëwee liggéey bi dina kii parce que congestion port boo xoolee li muy créer ci impact économiquement dafa bari parce que tey mën nañu wax ne congestion yi amoon 2023 ñun si bu ñu jàppee suñu analyse mën nañu jàpp ne bokk na li impacté sax li tax parce que ligne maritime yi dañuy yor seen gaal di liggéey mais bu ñu nee port Dakar dañ koy parce que ñoom dañuy noté verte na rouge na orange na bu ñu nee port Dakar congestion bi boo ñëwee mën nga nekk bateau à 10 jours te bateau bu nekk à 10 jours li muy fay si Suez dafa bari dañuy wax ne $10,000 wala ba $15,000 par jour xam nga kooku su fekkee yow da nga ñëw di ko def da ngay préférer dem si yeneen port di ko ñëw Sénégal leneen li nga xamante ni di nga xamante ni peut-être ñun xëy na dañ koy wax pour information yi jël mooy si canal de Suez bi ñu daan jaar tamit xëy na ak terroristes yi ni ñuy kiyee mooy outils yi loolu tamit bokk na li nga xamante impacté na port Dakar parce que dañuy wëri parce que boo xoolee fi mu nekk nii yeneen port yi nga xamante ni comme mel ni ay port parce que Maroc rek nga xam Tanzanie rek fi ne nga xam pratiquement port yu bateau yu bare foofu la ñuy dem di transportement foofu la ñu koy def léegi da ngay escale boo xalaatee ne escale Sénégal amul avantage mën nga toog Sénégal mën a toog lu yàgg du am bateau mais li may wax li nga xam ne ëpp solo rek mooy li nga xamante actuellement mi ngi fi nekk mas nekk en souffrance si biir port bi loolu tam la ñu ci war a wax la léegi ñu wax ci li nga xamante ne moo di yéen seen yëngu-yëngu collectif bi li régir seen liggéey daanaka ñetti ministère la am arrêté yi nga xamante ne yàgg na fi lool dara soppeeku yu ci booy yóbbu ab conteneur Médina gi wala nga koy yóbbu feneen daanaka mbir mi soppeeku te yàgg ngeen koy jàmbat te ba léegi dara sotteegu ci foo leen ci toll. merci beaucoup Georges question bu am solo la boo xam naa ni moom auditeurs yëpp nga xamante ni suñuy transporteur moom loolu moom si yëpp si ñu def transport conteneur dañ si wax parce que le problème mooy transport dafa am ñaari volet dafa am volet boo xamante ni dañ ko encadré ñu def ko formaliser ko nga xamante ni dafa am arrêté interministériel am beneen volet boo xam mooy conteneur bi nga xam ne dafa dem sous région bi kooku ça n'a rien à voir ak arrêté bi kooku oto bu ñëw rek muy kuy képp transporteur am oto rek am nga droit jël ko loolu sax am na tuuti faay bu si am mooy Dubaï fi ne si numéro plaque yu bees yi dafay bañ dugg intégré plaque yu bees yi loolu nag ñu ngi siy wax ak autorité moo tax ñu jàpp ne dina sotti mais li nga xamante ni muñ tënk mooy arrêté bi fu ñu ko teg waaw loolu lu doy waar la Dubaï moom xam nga moom beneen affaire la Dubaï moo xam naa ne yéen war ngeen a jéem a bu ngeen mënoon dugg Dubaï war ngeen jéem a dugg dem fa pour lay jéem a laaj information waaye arrêté bi li si nga xam ne moo si am solo mooy 2009 lañu libéraliser transport bi ligne maritime bu njëkk ñoom ñoo yor bout à bout ñoo ko doon jëlee fañ koy jëlee importé ko ñëw livrer client 2009 ñu libéraliser ko bi ñu ko libéraliser ñu teg benn arrêté interministériel léegi transporteur bu respecté nga xamante ne normes yi nga xamante moom la ñuy demandé cahier de charge bi port dañuy def formalité cahier de charge ministre de l'économie maritime signé ko bi loolu amee ñetti ministres yi ko signé mooy ministre de l'économie maritime commerce ak transport ñu am découpage yu ñu def yoo xamante ni pour wax ne zone 1 zone 2 hors zone mais tey zone 1 rek laa lay yamaleel tey zone 1 bi dafa am ñaari façon conteneur parce que yeneen yi refer la mais daanaka ñoo yam presque pratique nu ñu koy transporter mais da ngay wax ne 20 pieds ak 40 pieds léegi 20 pieds bi dañuy wax ne 70 000 mooy zone 1 40 pieds bi ñu ne 105 000 mooy zone 1 léegi nag découpage zone 1 bi foofu la problème bi nekk mooy tey fii ñu toog nii immeuble Ilimane Ndour bii ñu toog tey su yàlla defoon nga am benn marchandise boo xam ne koy indil Georges 70 000 40 20 pièces 70 000 la waaye soo ko doon yóbbu ba Almadi wala nga ko yóbbu ba Malika wala nga ko yóbbu ba Guédiawaye 70 000 du si jóg xam nga loolu lu doy waar la te 2009 ba ñu ko libéralisé Sénégal yi dugg si ba léegi loolu moo fi am ñun nag si 2022 2017 ñun la ñu créé suñu collectif ñu gis arrêté bi ne baaxul nañ ko modifier nañ ko rectifier boobu li ko waral nag mooy congestion bi tamit daf si nekkoon lu nekkul facteur bu doy waar mooy da ngay ñëw wàcce Georges ba pare war a delloo xottu conteneur bi
nga dem duñ ko am fu ñu ko wàcce nga teeku sa sasi ñu immobiliser benn nga toog 2 jours wala 3 jours wala 4 jours doo ko wàcce am na suñu mooy xamante toog nañ une semaine duñ ko wàcce boo paree boo demee ba déposé ko pare ligne maritime bi day toog ba yàgg daal lay yónnee facture ne la amel nga ma détention 20 pieds bi yéeg bi nga fay 70 000 ne la chaque jour da nga may fay 15 000 francs si 20 pieds de détention bu dee 40 pieds mu ne chaque jour da nga may fay 25 000 francs de détention xam nga loolu xel lu doy waar la. yow en tant que transporteur 70 000 bi da nga koy mujjee ñàkk sax waaye dépensé lu 5 jours rek 5 jours déjà yow 5 jours si 15 000 rek si 20 pieds bi rek yaa ngi 75 000 te war 70 000 la fay xam nga loolu lu client bi 70 000 la fay te yow da ngay indi George moom mën naa am na fu mu wàcc amul fu mu wàcc ça dépend waaye li gën a doy waar mooy wàcce ba pare war a delloo xott bi yow moom mi ko moom mu ne la awma fu ma ko wàcce nga taxaw di ko xaar waxoo sa immobilisation waaye foo ko wàcce ngay wax te da ngay wër nag waxuma la gasoil bi nga consommé chauffeur bi France bi ñu France si mbedd yooyu mu nekk ay jafe-jafe loolu mu nekk loo xamante ne depuis 2022 ba léegi ñu ngi siy wax 2021 nag li si def mooy bi ñu defee arrêté 2018 2021 dañu rectifier arrêté bi si temps Alioune Ndoye ñu xool ko ñu gis ne ba léegi am nay manquement mais malgré loolu comme tension moment yi dafa metti ñoom li ñuy def mooy solution politique rek la ñu doon jox mooy da ngay toog toute la journée après ñu pare ñu bind arrêté 2018 bi 2021 bi génne ko bi ñu ko génnee jafe yi gën a yokk li passé nga xamante ne passif la waxoon dafa passé liñ matim ne dañ transport dañ koy faat loolu mu nekk ay mbir yoo xam ne ba fii ñuy wax ak yow ñu ngi koy dund waaye nag li ñu si dalee xel mooy mercredi bi passé ministre de l'économie maritime boole nañu ak waa directrice COSEC ñu waxtaan pour war a dem si modifier projet arrêté bi waaye am nañ occasion tamit ñi nga xam ne ñoom lañu ko seqal muy ligne maritime nga xam ne ñoo ko seq ànd nañu ak ñoom si déggoo si ne war nañu waxtaan arrêté bi ndax baaxul ndax ñoom bi ñu arrêté bi génnee 2021 ñoom dañ ko attaqué arrêté bi 2022 Cour suprême jox leen dëgg déjà loolu xam nga mu nekk loo xamante ni 2021 comme suprême jox leen dëgg xon normal arrêté bi xon dañ ko war a soppi mais malgré que ñoom mais coppite boobu même si nguur gi bu bees bi moo fi ñëw ñi fi newoon eggee woon ngeen leen seen i jàmbat jamonoy Abdou Karim Fofana fan la blocage bi nekkoon. blocage bi daal mooy Fofana parce que Fofana lañu ko gënoon soxlaa sax mooy ñun prix yi. parce que am na si loo xamante ni 2009 ba léegi si gàttal arrêté prix yi avant 2009 mais 2009 la ñu libéralisé ba fii may waxee yow li fi yokk si carburant pneumatique pièces détachées kenn xamul nu toll mais musuñu am wax boo xamante ni pour ñu wax ne parce que li am solo mooy techniciens yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ministre de commerce waxtaan nañ ak ñoom ba déggoo ba def projet mais malheureusement Abdou Karim Fofana tey suba ba lii am kii fi nekk muy ku bees tamit recevoir nañ 2 fois waaye ba léegi amaguñu toog mën a waxtaan si projet arrêté bi pour mën a tënk arrêté boo xam ne dinañuy def augmentation prix yi loolu moom lu nekk loo xam ne jafe-jafe la suñu directeur ay tutelle nag mën nañu wax ne ñun port bi ki nga xamante ni mooy suñu directeur muy Waly Diouf Bodian ñun service am yi nga xamante ni ñoom lañu seqal liggéey bi ñu ngi waxtaan ak ñoom si lépp loo xam ne lu jëm si organisation parce que tamit mbir mu nekk bu fekkee da nga si nekk bëgg a jot li nga moom da ngay fexe organiser wu ñun moo tax nag ñu bëgg a organiser wu teg mbir mi fi nga ko war teg. lan la ngeen di yot quoi. waaw on est obligé parce que mbir mu nekk jamono ji nekk rek da ngay ànd ak jamono ji ni nga xamante moom la laaj nga ànd ak moom pour mën liggéey mais li am solo rek mooy nga def interrégional la parce que ñun tamit si li ñuy fayiku dafa am retour bu ñu war a jox port mais su fekkee yow mënoo fayiku normal mënoo jox dividende port parce que port moo ñu jox moo ñu agréé moom cahier de charge yi moom moo koy constitué yóbbu ko ministère ñu signé ko mais dafa am loo xam ne chaque année da nga war a def la déclarer chiffre d'affaires boo xam ne da nga war a jox port mais tey jii bu fekkee ne yow maam da ngay liggéey ba année bi jeex nga fay ay bor kooku mënoo jox chiffre d'affaires port moo tax mu affaire bi xaw a compliqué. ñaata ngeen ci seen collectif bi ñaata entreprise la. tey li nga xamante ni ñun jàpp nañ ko. est-ce que ñëpp ci bokk aussi. waaw si suñu collectif bi mënuñu wax ñëpp si bokk parce que xam nga Sénégal moom daanaka mais li am solo mooy ñun collectif bi ñu yor depuis 2018 ba léegi ñu yor ko ba léegi lépp loo xamante ne dafa concerné transport conteneur local autorités yi dinañu si woo ñu laaj ñu suñu xam ne wax suñu xam mais réaction bi rek moom mooy yeex maanaam dañuy wax pare ñu jël dossier yi teg ko si ñëpp bokkuñu si parce que boo xoolee li nekk si parc oto yi presque 6000 camions yi ngi si parc bi xam nga 6000 camions nag peut-être pour nga dajale ñëpp dafa xaw a jafe mais li am solo nga xamante ni moo ëppoon solo mooy dafa amoon ay mbir yoo xamante ni ay courtage dañ ko doon def mooy si document yi nga xamante ni dafa ànd ak suñu liggéey ñu koy CATS ndax sa visite technique complémentaire la tey jii kenn ku nekk muy yow mi sax boo ko xamoon mënoon nga si nekk courtage di ko fexe ñu la koy signer pour nga délivrer ko alors que ñi nga xamante ni ñoom ñoo habilité pour ko signer sax des fois duñu si yëg dara te malgré que man sooy ñëw di wax man da nga ma wax ne ma directeur bi nee na 20 000 lañ koy jox wala 10 000 lañ koy jox yooyu nag ñun ñu ngi koy jéem a centraliser mu nekk fenn foo xamante ni képp koo xam ne bëgg nga CATS dafa am fooy jaar pour mën a am CATS parce que loolu si organisation bi te loolu déggoo nañ si ak port
pour que parce que porte plateforme bi lii ma lay wax 6000 camions yi am na si camions yoo xam ne existé tuñu lii ma lay wax si transporteur am transport existé tuñu parce que am na yoo xam ne fermé nañu route bi yàgg na. seen camions yi aussi yenn saa yi problème la de. waaw xam nga tamit camions yi moom loolu. nga moom surtout wàllum sécurité. sécurité yenn saa yi nga gis conteneur bi nga xamante ne li koy téye. waaw Georges xam nga loolu li tax. bu ko doon di changer seen camions yi est-ce que lii da cee am njeexital. tombé naa ci benn accident en 2010 du côté de Diourbel conteneur bi ci kaw cette place bi la wàcc. par exemple. effectivement la sécurité des conteneurs. waaw loolu nga wax moom lu am solo la waaye ñun li ma lay wax visite complémentaire bi ma lay wax moom mooy définir T-stock parce que boo dee ba am visite nga pare ñoom ñoo war a ñëw xool ndax T-stock bi baax na. ñoo war a xool ndax lampe yi tàkk na ndax pneus usés yi parce que loolu neen may wax une organisation ba la nga xëy di directeur boobu moom mooy ñëwal boppam sous directeur la moom mooy ñëwal boppam xoolal ko boppam doog a signé te loolu xoon déjà ñun bëgg nañ sécurité parce que sécurité daf ñu arrangé mais vestiaire camions yi xëy na am na li koy firnde rek mooy li ma la wax. mooy liggéey ba at mi jeex di fay ñu lay tàpp ay bor. tey xaw a doy waar. te fi ne tey li nga xam ne moo si ëpp solo nga xam ne état chaque jour mi nga xam renouvellement parc gis nga parc amul benn état booy jëndal transporteur oto pour ne ko dawal transporteur da nga koy encadré mu liggéey pour mën a jënd ba oto mais bu ñuy wax parce que li ñuy jël si xaalis def nañ ko ak état bi fi jàll def na ko 10 milliards BND yoo xam ne ba fii may wax ak yow xaw ma nu ñu def waaye ba fii may wax ak yow transporteur fayuñu te ñun xamoon nañ ne ñun ñi nga xamante ne ay professionnels lañ xamoon nañ ne lii mënul jàll parce que oto amul borom saret bi sax xoon bu dee loolu la xam borom saret war na wax ne état na ko jëndal saret moo liggéey pour fay ko kon moo tax ñun ñu bëgg ne état bi na encadré liggéey bi transporteur bi liggéey li mu war liggéey am li mu war am renouveler pack bu boobaa parce que charte yi boo xoolee états généraux yi passé nga xam ne El Malick moo ko dirigé woon li ñuy wax mooy dañuy wax âge camion dañuy wax 25 ans loolu la ñu waxagum mais tey jii may wax ak yow am na fi oto yoo xamante ni ça dépend kenn ku ne ngay entraîner sa oto George yow sa oto bi nga xam ne boo xëyee da ngay ñëw koy gaare fii bu wàcc jotee nga dem jàpp bokkule ki nga xam ne toute la journée day roulé kooku kon mën na am 25 ans kii oto mel ni kii oto mel ni koo xam ne amagul 2 ans sans dépense ku nekk ni ngay utiliser matériel mais li ëpp solo si transport mooy que prix yi nga xamante ni transporter dañ koy laaj lu normal la ndax conteneur bu chargé bu xam ne valeur 50 millions la ñu fay 105 000 francs wax dëgg yàlla kooku Sénégalais yi gis nañ seen bopp ci secteur bi wala comme dans d'autres secteurs domination étrangère moo fa am. waaw loolu tamit lu am solo la question bi macha allah parce que le problème mooy tey am na si ñoo xam ne dañuy concurrencer ñoo xamante ni mooy ligne maritime yi sax def transport te licence privée warul def transport public. te loolu def si am yooyu yëpp yu ñuy dénoncé la ñi ngi koy wax nag mais li may wax rek mooy xëy na ñun dañuy jàpp ne at mii muy 2025 bi xëy na du yomb trop pour que li ñu 2024 bi 2024 bi ñu génn xëy na amoon nañ patience mais si janvier bi ñu nekk 2025 bi li ñu bëgg mooy autorité bi xam lépp loo xamante ni luy organiser transport bi réorganiser ko maanaam assainir transport bi ñun secteur bi loolu la ñu soxla nga xamante ni moom la ñu laaj état moom la ñuy demandé. bu ko defut. waa dañ jàpp ne na ko def am nañ yaakaar na ko def am nañ si yaakaar yéen moom bokk leen ci ñi yow ndax ki nga xamante ne moom bu fekkee ne xeeb nga li nga xamante ne moom lañ lay fay boo toogee gën a am problème. waaw mais xam nga le problème mooy ku mel ni man ak ñenn ñi mel ni man bu fekkee ne yow lii rek nga am comme liggéey maanaam bi nga xàmmi ko ba léegi si li nga nekk dafa am loo xamante ni même yow bu doxul xëy na ku lay xool physiquement du jàpp ne doxul. di daw dépense. waaw da ngay daw dépense bëggoon naa xam également ban période du at mi comme yéen a yóbbu marchandise yeeg yu xaw a demee noonu ban période at mi la gën a dox ak ban région bu Sénégal lañ jàpp ne c'est la région qui dépend le plus du port de Dakar ci yéen. waaw port Dakar moom bu dee local bi li si ëpp parce que boo xoolee lépp dafa centralisé au Dakar à part boo xoolee waaw à part boo xoolee peut-être mines yi nga xamante lu mel ni mine bu bees bi nekk Kédougou mine d'or bi nekk Kédougou muy Boto loolu fi ne marché bu bari mu ngi fay dem lu mel ni Kébémer waa kii ñi nekk ngaay ni may tudd damay fàtte zircon bi ñoom tamit ñu ngi ubbi beneen mine boo xam ne ñu ngi ubbi Kébémer boobu tamit mi ngi commencé su dul loolu campagne parce que le problème mooy dafa am ay campagne yoo xamante ni comme fi ne ni may wax dafa am campagne si région de Saint-Louis bi chaque année yooyu itam période yi ñu toll nii ñu ngi si campagne. jërëjëf Diadji. en tout cas merci beaucoup vraiment maa ngi leen di jërëjëfal di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Diadji Wade njiital collectif des entreprises agréées pour le transport et la livraison de conteneurs au Sénégal jërëjëf Mouhamed Jo Diop bi ma àndaloon ci waxtaan wi nuyu ak ziar suñu mbokk yi ca TFM ñu yéen doog jàmm. hey yow mi bëgg sport ci sa biir